mbokku internet yu baaxoo di ñu topp seen chaîne Rewmi Média comme nañ koy baaxoo di ko defee saa su ne di leen di indil ay xibaar yu wóor te leer dañuy dooree xibaar yi ci nouvelle bu tiis bu ñu daal di xamle mu daal di am rek ca diwaanu Bignona jamono ci rek ñu daal di xamle ni ab disparition bu métti lañu fa daal di xamle muy jubali ci mbirum ab jeune lutteur buy wuyu ci turu Djibril Koni jamono ji rek ñu ràññeeku ci diwaanu Sénégal mu nekk originaire bu diwaanu Balinguine Nioro nekk rek ca di commune bu Oulampane moom rek ñu daal di xamle ni ci barki démb ci alxames bi yemoo ko fukki fan ak ñett ci weerum août ci atum 2026 ci ay booru 18h rek la daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xam ne rek moom moomu daal di jubali woon ci géej bi rek daan nappi ji lu ni mel rek daal di tax rek li nga xam ne moom mooy ab dono daal di daanu ci kawam ci mujjantal bi rek la daal di ñàkkee bakkanam nekk ab mbir mu métti bi nga xam rek moom la ñu fa daal di nemmeeku mu nekk rek ab génnub àdduna bu bette lool ba tax na it jamono ji équipe bu Rewmi Média ñu koy daal di jaale ay mbokkam waaye tamit di ko daal di ñaanal rek moom moomu lii di Djibril Koli suuf daal di woyof ci kawam yàlla daal di koy jéggal ay bàkkaaram bu ñu jógee ci boobule xibaar dañooy daal di dem ca diwaanu Kaolack ab mbir mu doy waar moom la ñu fa daal di nemmeeku jamono ji waa section bu recherche bu diwaanu Kaolack ni ki démb ci àjjuma ji moo ko fukki fan ak ñeent ci weerum août ci atum 2026 ñu daal di teg loxo lu tollook ñeent nit yi nga xam rek ñoom la ñu daal di yóbbu ca tribunal bu grande instance bu diwaanu Saloum ñoom ñeent ñooñu rek ñu daal di xam ne nemmeeku nañu kenn ki nga xam rek ab jàngalekat la am kenn ki xam rek ab décorateur la waaye tamit ñaari agent de santé ñoom la ñu daal di bett rek ñu daal di nekkoon sa naka sudul noonu ginnaaw bi nga xam ne rek ñu fekkoon ci ab néeg bu daal di nekk ca quartier bu Kasnack ci ab dénonciation bi nga xam rek ay citoyen ñoom ñoo ko daal di def jamono ji rek ginnaaw bi nga xam ne ñoom ñoo ñu daal di leen placé rek en garde à vue jamono ji rek daal lañ xam ne ni daal lañuy fekk rek ci ñoom ay matériel yi nga xam ne gën na leen dugal ci guutalu ti mel rek ay préservatifs yi nga xam rek daal nañ koy utiliser waaye tamit lu mel ni ay lubrifiant waaye tamit ay texte de dépistage yu VIH sida yi nga xam rek daal dinañ koy manipuler jamono ji rek ci kàddu yi nga xam ni daal dinañ koy yëkkati rek daal nga xam ne ginnaaw buñ leen daal di interroger rek ñu daal di nemmeeku ni ci ñoom rek kenn rek ku ci mel ni enseignant bi waaye tamit keneen ki nga xam rek daal nañuy reconnaître ni amoon nañu ay relation intime si seeni biir waaye tamit daal di xam rek daal dinañuy dund ak jàngoro di VIH sida waaye tamit ñaar ñi nga xam ne it ay suspect lañu ci boobu le mbir rek fu mu toll nii daal dinañuy weddi li nga xam rek moom mooy ab tuuma wala sax ay kàddu yi nga xam rek daal nañ koy teg si seen ab ndoddu jamono ji ñu leen di daal di tudd rek ci lu ci mel ni wàllum transmission volontaire du VIH sida waaye tamit lu ci mel ni rek mise en danger de la vie d'autrui association de malfaiteurs waaye tamit li nga xam rek moom mooy acte contre nature. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba wala rek ci département bu diwaanu Mbacké démb rek ñu daal di nemmeeku ca permanence bu Kiiraay daal di nekk rek ci dëkk bu fi nga xam rek moom mooy département bu diwaanu Mbacké démb rek ñu daal di fay nemmeeku ay violence altercation waaye tamit ay propos yu ñaaw yi nga xam rek daal dañ ko yëkkati ni ki démb ci samedi bi lu ni mel rek daal di am ci diggante ay partisans yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ay éléments yi nga xam rek daal nañ ko yëkkati jamono ji daal nga xam ne lu ni mel mi ngi daal di jóge rek ci ab contestation ci dëkk bu sell bi di Touba daal di jubali rek ci désignation ki nga xam ne moom mooy Mamadou Habib Diop di directeur général bu société africaine bu raffinage SAR waaye tamit ki nga xam rek moom mooy coordinateur bu parti boobu ci capitale bu mouridisme lu ni mel rek daal nga xam ne ni ay bombo ak yam moom moo daal di mujj tàkkale rek yooyu li xeexoo yi nga xam rek moom la ñu daal di nemmeeku niki démb ci parti boobu di Kiiraay. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di dem ca diwaanu Grand Yoff jamono ji ñu daal di fay àddu ci mbirum affaire détournement de mineur waaye tamit mbirum viol présumé ba ci sax lu ñeel wàllum grossesse jamono ji moom la ñu daal di nemmeeku mu daal di yegg si rek ca commissariat bu diwaanu Grand Yoff ci kàddu yu ñu daal di yëkkati daal di xam ne rek ab xale bu jigéen bu atam daal di yemoo ko fukki at ak juróom moom la ñu daal di jiñ rek ku nekkoon si napp dëkkandoo moom moo ko daal di sax
sàkkoon waaye tam mu daal di fay jaare rek daal di fay jëlee ab ëmb jamono ji rek ñu daal di xam ne ginnaaw bi nga xamee ni rek ni ki boobu ak léegi ñu daal di nemmeeku rek ni xale bu jigéen boobu mu ngi daal di tolloog diggante boobu ak léegi rek moo daal di am ñaar fukki semaine ak ñeent ginnaaw bi nga xam ne rek moom waajuram bu jigéen rek moom moo daal di tàmbali seetlu ni doomam ji rek li nga xam ni moom mooy physique am rek dafa daal di tàmbali changé ci noonu rek la ko daal di poser ay question ci noonu rek doomam jooju daal di koy xamal ni kooku rek nekkoon si nab dëkkandoor moom moo daal di yegg ci kawam rek ba mu daal di fay jaare rek daal di tollu diggante ci noonu rek la ko daal di topp ba baax na fu mu toonee benn ci kanamu l'enquêteur rek ñu daal di nemmeeku ni moom rek ñu daal di giñ mbir mu ni mel rek weddi bu ci dara mais daal dinañ xam ne rek violé wut xale bu jigéen boobu mais dañoo daal di amoon ay relation yu sérieux yu daal di amoon seen ab diggante mu fas yéene woon ko rek daal di jël ab soxna ginnaaw bi nga xam ne rek moom daal di xam ne ni ba tey rek yëgoon na ni gone googu rek dafa daal di mineur mais ay projet rek la daal di amoon ngir daal di koy takk soxna mais ñu daal di nemmeeku rek ne xale bu jigéen boobu rek di ci turu OKH moom rek moom rek daal di ne ni li nga xam ne rek moom mooy boobu le mbir daal di xam ne rek kooku dafa daal di yegg ci kawam ginnaaw bi nga xam ne rek daal di am bis bi nga xam ne moom ak ay rakkom dong ñoom ñoo fi daal di nekkoon bis boobu rek yaayam daal di absenté wu ci noonu rek la ko kooku daal di woowee mais mujjantal bi rek mu daal di koy puus daal di koy mujj sàkku rek lu ni mel daal di fekkoon sax ni moom boobu xamagut dara waaye tamit ginnaaw bi nga xamee ni rek mu tàmbali woon sañe ci noonu rek la ko daal di poussé jamono ji rek daal di fomp lu ni mel ba tax na it ci mujjantal bi moom rek la daal di yëg ne dafa daal di tollu diggante jamono ji rek moom di góor gi rek daal di mujj refusé it boobu les versions ginnaaw bi nga xam ne rek mu daal di xam ne ni moom ak xale bu jigéen boobu rek yàggoon nañu di communiquer waaye tamit daan échanger ay message rek par WhatsApp waaye tamit ci kàddu yu mu daal di yëkkati rek daal di nay wone ay photo yi nga xam rek àndoon nañ ci waaye tamit daal di wone rek ay message yi nga xam ne rek ñu ngi ko daan échangeante si seeni biir jamono ji rek ñu ngi daal di wéyandi ab l'enquête ngir daal di xool rek fan la dëgg féete ci boobule mbir bu ñoo jokkee ci boobule xibaar dañu koy daal di ndar keppeek bi li xibaar jubali ko rek ci restaurant Abus Garden moom rek ñu daal di nemmeeku ne ki fan yu ñu daal di weesu mu daal di lakk jamono ji ñu daal di nemmeeku rek moom lii di Amadou Ba ñu ràññee ko lool ci diwaanu Sénégal di président bu nouvelle responsabilité jàmm ji jamono ji ñu daal di koy nemmeeku rek mu daal di déplacé wu daal di dem seeti Abindo ngir daal di koy soutenir rek ci boobule épreuve jamono ji rek ci ginnaaw gi la daal di posté si page am Facebook daal wala sax page am Twitter daal di yëgle rek ne ginnaaw gi nga xamee ni mu daal di yëg rek boobule xibaar bu tiis noonu rek la daal di déplacé woo rek ngir daal di soutenir rek ki nga xam ne moom mooy Abindo ci boobule lakk-lakk jamono ji rek moom mu daal di xam lu ni mel moom moo war rek boobule déplacement bu mu daal di amal ngir daal di koy wane rek li nga xam ne moom mooy soutien waaye tamit affection bi nga xam ni am na ko ci jëm moom jooju waaye tamit gunge ko ci yooyu li épreuve yu métti yi nga xam rek moom la daal di traversé jamono ji rek moom daal di yëkkati ay kàddu rek ngir daal di xam ne ni amul benn jeexi jaaxa ni moom rek di Abindo dina daal di am ab force rek ngir mu daal di jógaat ci boobule obstacle bi nga xam rek daal dina koy judundu jamono ji waaye tamit daal di yëkkati ay kàddu rek ngir daal di xam ne ni mu ngi koy daal di soutenir ci boobule épreuve bu métti bi nga xam rek mu ngi koy daal di jànkonteel jamono ji ka mbokk internet Rewmi Media li leen indiloon ci xibaar yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné waaye tamit ngeen bës ci cloche de notification ba lu wàcc ci Rewmi Media ngeen mën koo jot di leen jaajëfal di leen jox dig daje bu suba incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf. L'information fiable en un clic.